5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaaru Ousmane Sonko jiital Pastef jamono ji nag ma ngay dem foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru ngir janook ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ginnaaw bi ñu ko wooloo nag ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak moom ni ki tey ji nag muy wuy ji foofee ca tribunal bu Ndakaaru jóge fa nga xam ne rek moo di cité kër góor gi ni ki ci suba ñu nemmee ko foofee ca cité kër góor gi lu day waar loolu mu di ay takk der yu bëri fees dell fa nga xam ne rek moo di ca mbedd ya nekk foofee ca cité kër góor gi baare la nga xam ne rek moo di yoon ya kenn mënul dem kenn mënul dikk. Ousmane Sonko nag jamono ji nag daan nañ ànd ak am mbooloom pour dem wuy ji foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru jamono ji nag ña ngi koy kar ab takk der yu bëri jamono ji nag daan nañu fees dell fa nga xam ne rek moo di ca yoon ba muy jaar jamono ji nga xamee ne rek mbooloo maa ngi ko topp nag di yoxaloo Ousmane Sonko nag ma ngay dem foofee nag di wuy ji tribunal bu Ndakaaru ñu ñaan nag yàlla def jàmm ci réew mi di Sénégal.